Assalamu alaykum international sen media tv ñoo ngi len di jajeufal te di len wax gene way di abonner ci chaîne bi vidéo yi tamit gaay bu len koy faté dé len koy aimé bu baaxa baax gaay dañ koy tambalé kan bi nga xamanteni ci jigéen ñi la ñël muy xew fof ci Maroc ci atup 2024 bi gaay de Sénégal yi nak ñom ñi xam nga ci éliminatoire yi ñom nak premier tour bi yalla def na ni jall nañ ko gannaaw ba ñu défé match nul 1 but partout ak Mozambique fi ci stade la Dior bu ciess dañu jouer wat ak ñom match retour bi fi tamit lañ ko jouer stade la Dior bu ciess mais tay gaay de Sénégal yi ndam lañu ci jëlé 2 buts à 1 mu nekk match bu reuy bo xamanteni ci ñom Lyon yi def nañ ko parce que gaay ñi xam ñoy wa Mozambique ci 12e minute bi ci lañu ubi score bi mais gaay 2 minutes wala 4 minutes après muy 16e minute bi Sénégal da fay égaliser Mamma Diop moy dougal bi ñué gaay ba ci 85e minute bi Mamma Diop bobu gaay mom moy pass ki nga xam modi ngénar ndjay mu daal dougal le 2e but gaay né Sénégal yi gagné 2 buts à 1 ñom nak fim toll ni gaay ndé yi jall nañu ci benen tour bi mu nekk lo xamanteni ci lu am solo la déjà ñu ngi leen di féliciter ci victoire bi ci qualification bi di leen ñaanal ci tour bi nga xamanteni ci mom mo ci top ñu daal di gagné daal di am dam pour mëna qualifier ci kan bobu nga xamanteni ci Maroc mo koy amal nonu gaay lañuy démé ci Arabie Saoudite ñom tay ñi ngi doon jouer coupe des champions mais gaay japp leen ni Al Hilal bu Kalidou Koulibaly tay dañ doon jouer ñom nak dañu demone fekk Jabalen FC Al Jabalen lañ fekkon mais gaay Al Hilal mo gagné 1 but à 0 Ruben Neves mo duggal sen but lolu gaay ci 64e minute bi la rog bi muy Kalidou Koulibaly mo ngi won ci défense bi mom capitaineu gaay ndey bu dena gaay Neymar tay jewul Neymar bokul won ci feuille de match bi actuellement nak gaay xam ngeen ni digënd coach bi ak Neymar neexatul comme nima len ko waxe won Neymar mom actuellement limu bëgg moy sen entraîneur bobu nga xamanteni ci moy Xeses ñu daat koy daké ci banc bu Al Hilal bi bu dena gaay AlNassr bu Sadio Mané sans Cristiano Ronaldo ñom tay dañu demone fekk Al Ohot li tamit gaay ba tay ci Coupe des Champions la ñi ngi nak gaay ci 16e de finale yi mais ñom ñancho bi ñom Sadio Mané do no am dam 5 buts à 1 mu nek ndam lo xamanteni ci lu reuy la ndam lo xamanteni ci tamit gaay ñancho bi muy le double ballon d'or africain di Sadio Mané momit dafa ragneeku ci match bi Sadio nak gaay mo woné yoon bi mo ubi score bi tay gaay Cristiano Ronaldo nek fa won Sadio mo nekkon ci point bi ñu am penalty tek ko ci 16e minute bi Sadio Mané daat koy tek door ko mu daadi dugg wala mu door ko mu daadi dugg gannaaw gi nak ñi xamanteni ci ñoy Al Ohot ñom dañuy égaliser ci 45e minute bi mais finalement gaay AlNassr day ñew tas match bi ak 5 buts à 1 parce que c'est ko fofu na day duggal gannaaw gi Talisca duggal Yahya duggal AlNassr daadi duggal mu jexé gaay 5 buts à 1 pour AlNassr bu Sadio Mané bi nga xamanteni ci tay am nañ dam ci Coupe des Champions bi nga xamanteni ci 16e de finale lañu toll mi ngi nonu gaay Sadio Mané mok AlNassr nga ngay wey di cravaché bu dé joueur grec bu Liverpool bi nga xamanteni ci moy Costa Simikas mom nak gaay signé na contrat bu bes ak dessi contrat bi nga xamanteni ci nak mom Costa signé nako ak Liverpool da fay wara dem ba 2027 fan yépp gaay ñi ngi won ci waxtan bi finalement gannaaw accord bi nga xam kérok xamlé won nan ko tay gaay mom Costa Simikas signé na contrat bi mom nak néna ko contant la ci limu nek ci Liverpool néna prolongé won contrat lol du won ben jafé jafé parce que mom dafa bëgg tok continue ak Liverpool té mom néna paré na pour sacrifier wu pour club bi nga xamanteni ci mi ngi faf ci Merseyside ba faf ci Angleterre boudé joueur croate bi nga xamanteni ci mom défenseur la am 16 ans tem nek viscovis wala mom nak mi ngi won ci club bi nga xamanteni ci moy Al Duc Split fofu la nekkon mais gaay Tottenham bo pa Mata Sarr ñom ñoko jënd ci som bo xam toll na ci 12 millions de livres sterling wala mom lañ jëndé jeune défenseur croate bi nga xamanteni ci xala la mom nak fim toll ni moy joueur bi nga xamanteni ci amna 16 ans jar som bu ni toll mu nek 12 millions de livres sterling amul défenseur bu am 16 ans bo xam mosna jar sombu toll ni ci aduna bi en tout cas mom viscovis moy ki nga xamanteni ci moko jëkë jar té ñi nga xamanteni ci ñoy Tottenham ñom ñoko jëndé ci club bi nga xamanteni ci moy Split mom nak inshallah 2025 bu amé 18 ans lay rejoindre Tottenham bu pa Mata Sarr mi ngi nonu gaay ñom Tottenham ñi nga wajal sen avenir ak signature yi nga xamanteni ci ñu ngi koy def ñu nek ay jeune joueur bokku na ci comme nima len ko waxé gaay yi viscovis bi nga xamanteni ci mom défenseur international croate la bo xamanteni ci 16 ans kessé la amugum boudé Victor Osimhen bi nga xamanteni ci dembu ñom biñuy def match nul wala gaay match bi 0 but partout la won Victor Osimhen raté penalty ñu génné ko mom mu doon cast ci kanamu entraîneur bi nga xamanteni ci moy Rudy Garcia ñom nak Napoli nénañu sen attaquant nigérien bi nga xamanteni ci moy Victor Osimhen mom balu na coach bi wala balu na ko
exécuté wona ci kanamu entraîneur bi ak os tamit ay coéquipier fim tolni gaay ciow lolou fété na ginnaw faté nan ko parce que mom Victor Osimhen baluna mbir mi jeexna tak dañuy dem gaay ci Real de Madrid d'après information yi xamanteni ci am nañ ko xam ngeen sen entraîneur bi fa nek ni mu nek Carlo Ancelotti mom nek technicien italien bi inshallah bu saison bi jeexé contrat ak Real de Madrid da fay jeex te ndort nan wala sax lol la media yu bari di xamlé duñu ko renouveler parce que gaay fim toll ni Carlo Ancelotti ñi xam ñoy équipe nationale bu Brésil ñom dañu paré pour date koy jox sen équipe nationale bi mu doon sen sélectionneur mom nak Ancelotti gannaaw bu joggé ci bop wala ci banu Real de Madrid bi dañu Xabi Alonso actuellement nga xamanteni ci mom entraîneur la faf ci Allemagne ci club bi nga xam moy Bayern Leverkusen mom moy ñew remplacer Ancelotti wala gaay Xabi Alonso mom moy ñew dat koy remplacer d'après information yi nga xamanteni ci am nañ ko mom nak actuellement Alonso ci Bayern Leverkusen ba nga xamanteni ci fa la nek mi ngi fay def ay jaloré hein wala mi ngi fay def ay jaloré te japp nañ ni am nañ gëm gëm ni ku wara mëna yor Real de Madrid la mom Xabi Alonso nga xamanteni ci ancien joueur bu Real de Madrid la gaay bu Ancelotti démé mom lañuy jox lengue yi moy nara nek entraîneur bu Real de Madrid Real de Madrid gaay xam ngeen ci derby bi demb Atletico de Madrid daf ko door 3-1. Sen joueur bi nga xamanteni moy Alaba nak waxna ak fans yu Real de Madrid yi neena len Madridista xamnañ ni li ngeen di xaar ci ñun mo upp li ñu wone demb ci terrain bi demb sax mën nañ ni li ñu jouer du suñu football du suñu niveau ñun Real de Madrid mais nak duñu bayyi wala demb daanu nañu ci derby bi door nañu mais duñu bayyi dinañ riposter dinañ jog té dinañ xex té fi nga xamanteni fa le club bi wara nek ñun dinañu ko fa yobbu lolu actuellement mom mo nek suñu bébét actuellement lolu mo nek suñu objectif mom Alaba nga xamanteni ci défenseur la fof ci Real de Madrid mom mo wax lolu sen supporter yi gannaaw demb ba len Atletico de Madrid doré 3-1 boudé joueur portugais bu Milan AC bi nga xamanteni ci moy Rafael Leao Rafael nak gay laaj nan ko ci Arabie Saoudite wala laaj nan ko ci Arabie Saoudite muni mom actuellement xolul salaire bu reuy néna actuellement lepp luñ ko mënon na fay ci salaire mom duko xol parce que mom AC Milan la nek AC Milan la gis muni lolou mom motax mu dadi prolonger contrat am yagul def ay wèr ci ginnaw muni nak mom fim toll ni liko yitel tax ba xelam neko ci Arabie Saoudite moy réussir ci AC Milan té mom néna réussitam ci AC Milan moy djel ay trophée yo xamanteni ci yu reuy la néna mom lolou la bëgg té defugul dara day dooro feul ci football néna kon mom warta mëna dem Arabie Saoudite parce que Europe ba mu nek da fa wara djel ay trophée yu reuy ak ñi xam ñoy AC Milan té néna nak soré tout lan wala néna du yag dara Milan dina ñëw ci niveau bo xamanteni bu reuy la té dinañ djel ay trophée yo xamanteni yu reuy la fof ci Europe wala mom joueur portugais bi nga xamanteni ci mom modi Rafael Leao mom mo wax lool mu ni actuellement Arabie Saoudite ak salaire yu reuy yi nga xamanteni ci ñofa nek loolu babu ko mom fi mu toll ni Milan la gis té da fa bëgg djel ay trophée té mom gëm na ni loolu du yag dara dina amé ji boudé entraîneur bu FC Barcelone muy Xavi laaj nan ko ci demu Ousmane Dembélé niko est-ce que amul lumu jour ci sen équipe bi parce que bëggon ngeen ko té lolu adna bëpp xam nan ko néna Ousmane Dembélé demna mais gannaaw gi am nañ ay solution Rafinha mi ngi fi Lamine Yamal mi ngi fi Ferran Torres tamit mi ngi fi parfois nak il faut joueur dem pour yenen joueur yi ci ginnawum révélé wu ñom Ousmane tamit mëna am sen place pour mëna wané sen bop fim toll ni joueur yi nga xam ño dess ci ginnawam loolu lañuy def té équipe bi nga xamanteni ci am nañ ko ak joueur yi fi nek contane nañu ci ñom parce que ñi ngi def ay performance té li nga xamanteni ci mom lañuy soxla ci ñom ñok ñukay defal ci biir terrain bi mom Xavi non la tonto ginnaw ban ko laajé ci Ousmane Dembélé bi nga xamanteni ci demna ci Paris Saint-Germain gaay dañ koy jéxal ak club italien bi nga xamanteni ci moy Fiorentina ñom nak Fiorentina sen digante ak sen joueur argentin bi nga xamanteni ci moy Nico Gonzalez dego amna ci pour ñu daal yokk contrat pour ñu daal prolonger contrat mom nak ailier argentin bi wala amna ay club yo xamanteni ci bok na ci Brentford bëggon nañ ko ci mercato bi jall ñom Brentford nak paré won nan pour genn lu tollo 40 millions d'euros mais gaay Fiorentina dafa bañ dafa gantalon offre bob fim toll ni nak sen digante ak joueur bi ñom Fiorentina amna dego pour daal prolonger contrat wala du yag dara mom Argentin bi nga xam moy Nico Gonzalez dina signé contrat bu bess ak club italien bi nga xamanteni ci modi Fiorentina gaay sen media tv le woy len di abonner di aimer bu len neexu tamit ngén di partager.